patriote yi ma leen di wax ne tey lañ war a gën a suñu taxawaay tey la war a gën a mën a dëgër bu ñu bàyyi si ndaku ki ñu àndal musut a xunqul bët musut a jooytu te boobu ba léegi mu ngi doon mënee xeexam ba fii mu tëdd mu ngay mënee xeexam kon ñun ñii des si biti tey lañ war a gën a mënee xeexam suba teeree akapes ku lu patriote na ñëpp a bokk teewu suba foofu amul président Ousmane Sonko du fa nekk ak dina fa nekk na ñëpp a dem na ñëpp ñëw teeree akapes du continuer liggéey bi te liggéey bi fii ñu toll nii tey lañ ko war a gën a wóoral tey lañ ko gën a war a dëgëral tey lañ gën a war a mën a defaraat taxawaay man de mosuma découragé te duma découragé saa su ne ba muy metti ba ñuy jëli si kër yi dégg nga ba ñuy menacé ak lépp lu mën taxaw boobu ba léegi delluwuma ginnaaw fi ma taxawoon laa taxaw te duma fa jóge ba keroog président Ousmane Sonko di dugg pale incha allahu rabbi na ñëpp a góob ñëpp a jàpp nañ ñëpp a laxasaayu ñu gën a taxawal suñu taxawaay si président Ousmane Sonko desee luñ ko